kon serigne ci daw nañ talibé fatou nañ seen bir neeg serigne ci banen gamo yi serigne ci banen magali serigne ci banen ziaré yi bal serigne ci banen ciit yi ngenté yi yépp pour lan khawfan min corona pour ragal fever bi rek ñi wax corona té moy adhabullah wa aw atatkumus sa'a bu ñëwé kon nu ngeen di def aw atatkumus sa'a bu ñëwé nu ngeen di def kon manam bu bis wën ci ñëwé nu ngeen di def yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at nga xamné ndaw si do nampal domam ju ndaw dana fatte dom ja ak jigen ak nim beugé domam waye dotu ko talaté wa tara an-nas sukara wa ma hum bisukara walakin adab allah shadid fa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu al-wildana shiba bis bo xamne xale yu ndaw yi dañuy bi jaaw as-samaa'u munfatirun bi asaman ci day xoteeku bis boba li mo gëna graw corona te bi corona ñëwé rek daw nañ gamu amatut magal amatut ziyara amatut ben xew xew amatut ben xew xew amatut ngir corona kon bu yowmal qiyam ñëwé mba kon da ngeen tal tok na ñi ñoy talibé señ bi ñi ño bokkon ci mbolo mi ak ñi ño bokkon ci mbolo male est ce que da ngeen ko talati bammel yeñ daan dem di wax ne bammel yo dañ fay fayé soxla ne ku amu soxla lum reuy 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 boko yobbo ci bammeli señ bi dana ko fajj waaw legui bammel yo xada nekatuñ fa wala lañ manon manatuñ ko bammel yi duñu dimbalé corona mu joggé ko fi nañu dimbalé bammeli corona mu joggé ko fi bamele sa mom far ken dematu fa legi ana garab yi ndan wax nan garab gi seigne bi fi jaaron fele la don jappoé garab gi day fajj aajo yi garab gi day def nangam ana garab yoyu yep baye nañ ko fa tay watan sawna ma tushrikun fatte nañ li ngeen bokale yep kon mbok yi fatte nañ ne ñun ñoo daan wax ne yi xew ci aduna bi du xew suñum rew ndak mag ñu bax ñi fi tedd watan sawna ma tushrikun serigne ci daan dik talibé aljana talibé diko yaakar si ñom ñu gis leen ñuy takki masque fatu ci seen biir neek ñemewu ñoo genn watan sawna ma tushrikun serigne ci bayyi magali bayyi gamu yi bayyi ziyara yi bayyi mbollem dajje yi te li adabullah rek la mbugalum aduna rek la watan sawna ma tushrikuna ngi non bamme li ndan wax ne day fajj aajo ken dematu fa watan sawna ma tushrikun garab yi ñu nan garab sangam fala señ bi togon fala don jappo fala don defé ni watan sawna ma tushrikun yep baye nañ ko fa mbok yi limay danelé dama gis ci diru febar bi ay mbir yo xamné yu yéme la benn mbir bu ñëkk bi dama gis vidéo bo xamné benn italien mo jël ay xérémam yi mu tégon ci négam gëmon ko jël ko ba noppi daadi jël simmiñ dammete ko tasare ko daadi ne li mom manut dara manut may ar koko mom yegna ne di game is over manam foye xel warna jeex koko mom yewuna waya ndax yeen talibe yi da ngeen yewu ci seen digeunte ak seen serigne ci watan sawna ma tushrikun ngeen baye serigne ci ngeen tek place yalla ndax da ngeen yewu ci lola ma gis benen video bo xamne
dañoo dem di def garab antimicrobe yi ñu di ko def ci bërepp yi ñukoy defale ci kaw yalla yoya yeñ waxon ne ay yalla lañ ñu daan sukku di leen ñaan di toroxlu ci ñom di muslu ci ñom ñu leen di defal antimicrobe yalla jo xamne microbe daf koy japp yalla jo xamne dañ koy defal antimicrobe a joju yalla doye di la ibn al qayyim don wax ne arabun yabulu fi ra'sihi sa'laban wa yalla joju de mo doye di nak waye bokku na ci li gëna yéme ci fébar bi lu mu wone ci ne mbiri yépp yalla lañ ko wara dello mbiri yépp ci loxo yalla la nek yalla ay wiral moy tege nat moy dundal moy fat moy barkel moy wërsegele moy xagne lepp ci loxo yalla subhanahu wa ta'ala la nek ben docteur France néna dafa am ben way bo xamné goor la febar da ko japp néna bimu démé ba nga xamné nago na ci bopam japp na né day faatu mu dadi wax docteur bi nako dimbalé ay dooma man ko gis docteur bi néna awma won yene pour def lol néna way mujj gi suma yaram dawna lol ci goor gi ma dadi defer place bi ba nga xamné nit war na fe meuna duggu te du nek ci danger néna ma dadi jël téléphone wo ay domam wax len mbir mi néna dom yi bañ né du ñew ndax corona febar bi dalen di wal buñ démé néna ma néxal len na len place bi défer nako bam bax fi mom yene nga am sécurité bu ngeen ñewé néna dom yi nangu ñew docteur bi néna bima xaccok ñom ba xaccok ñom dañu mujj fay sen téléphone nangu ñu ñew yawma yafirru al-mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kul imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni lol de gis nagn ko nekati aduna digenté dom ak wayjur ni mu jégué wanté wayé ñu gis dom yoyé di daw sen wayjur té lolou aduna rek la kon naka nak buñ aggé yawmal qiyam mbok yi yow len yow jotna yegg len né yawmal qiyam kenn ku nek sa responsabilité bop ngay amé yawmal qiyam ken du fa amé responsabilité ken lola du deug ñikoy wax dañ len di nax kan mo don talibé diw sangam amud yawmal qiyam ci ban tariqa nga bokkon amud yawmal qiyam kan mo don sepp serign amud yawmal qiyam yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa yalla neena moytu len ma su ngeen ñewé al akhirah kenn ku nek la nga defoon bakkan bu nek la yalla wax ya is responsable yawma tujadilu kullu nafsin wa tujadilu kullu nafsin an nafsiha kenn ku nek bakkan bu nek sa bop ngay defandal yaay nek sa avocat bop kulay wax nan da señ bi day jog nan ni day wax tiaxan rek fofu señ bi du ñeme wax fofu yowmal qiyam bu ñewé señ bi du ñeme wax señ bu mëna doon nak jappal ne sa boss la ak bossu paté la ak bossu dembala ben señ du fa ñeme wax yoonu yoonu tibbi sallallahu alayhi wasallam mo wax ne wala yatakallamu yawma idin illa ar-rusul al-akhir yoonu yi do nga fay wax wa kalamu rusul yawma idin rabbi sallim sallim yoonu yi sax ñeemu ñu wax len lu moy yalla musalal yalla señ bi day wax fofa bu ñewé señ bi du fa wax du ko tal sax lenen lay bopam lay tal señ bi day wax nafsi nafsi suma bop lu lay wax kenn ku nek jël sa responsabilité tay nga yegne al akhirah
la la fay jiriñ moy lo xamne yow ya ko def yunus bi alayhi salatu wassalam nit andana ak mom satchi men mbubu ci mangama lata ñu diko seddelé yunus bi sallallahu alayhi wasallam ne mbubu moma mu ngay tak ci bammelam nek safara yow ñu nan la bo nekké talibé diu sangam da ngay dug aljana so bokké tariqa nangam da ngay dug aljana bo gëmé serigne diu sangam da ngay dug aljana aljana ang fi won te ñoñe ñewaguñ won ci aduna bo duggé né europe ci sa bammel liñ lay laaj ñett laaj rek la kan moy sa borom ban diina moy sa diina kan la yalla yoni won ci yow laajuñ la kan moy sa serigne laajuñ la ci ban tariqa nga bokku laajuñ la ci wirda sangam wo amé won yoyu yépp nit ñi ko fi tégal seen bop ma anzal allah biha min sultan nañ delu ci suñ diina te jël suñ responsabilité xamné li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni ku nek da ngay am lu la doy serigne bi se la bok serigne bi day am lu ko doy ëlëk yowmal qiyamah serigne bu mëna don nak la wax da ngay am lu la doy ëlëk yowmal qiyamah do tal say talibé do tal ken sa bop ngay tal kullu bani adama qatta yunus bi neena do adama yep ami bakar donc on yow bi nga amé bakar ba nopi sa bakari ngay lijeenti ëlëk yowmal qiyamah bo ñëwé do fa tala nek nan mais diw suma talibé la won suma nangam lolu amut yowmal qiyamah yoy waxi tiaxan dong la amut yowmal qiyamah kum mana don bo ñëwé alakhir ëlëk yaag nit ña dekki non ngay dekké da ngay dekki do soli yéré do soli dal amul señ nga amul nangam nga dara boy génn sa bammel yéré do ko sol yaag ñeppay em kon ku nek na jël responsabilité am corona bi kat bari na ay leçon de ay dars yu bare bare mu ci yalla yalla subhanahu wa ta'ala may ñu tawhid te tek ñu ci siratal mustaqim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh